bismillahi rahmaani rahim bi mooy maqaama ñaar fukk ak ñaar ñu koy wax furaatiya xakkaa nettali na alxaaris ibnu hamaam nee na awaytu man demoon naa ma dëkk fii baadil fataraat yenn temps yi ila saqil furaat dëkk la bu ñu wax saqil furaat wala xitma dajeeg bi xaaj ca dëkk ba kotaaban ay bindkat yoo xam ni après ñoo raw min bani furaat ñoo leen daq jàng wa asu ba ñoo gën a neex li axlaaqan ay jikko minal maa il furaat ndoxu furaat ni mu neexee seen jikko yi neex na ñu neex deret lañ te baax lool fa ataftu bi ma taqoo ñoom li te xëzbim ngir seen sell gi ak seen yarute gi laa li zahabim seen wërsu taxul de ñoom pour dunguru leen am ci lañ am damay liggéey comme ñëpp comme ñoom wa kaasartuhum ma yokk seen mbooloo lu tax li adabihim ngir seen teggin laali ma adibihim seen dund bu neex bi seen ñam yu neex yi taxul de fa jaalastu minhum dama daan toog ak ñoom adraba qaqa ibnu sawra comme ñi daan toog ak qaqa ibnu sawra ku baax la woon boo toogee ak moom boo waxee en tant que yaa ngi wax lu baax kan nga leysaan muy bég boo duggee ci wax ju bon rek nga gis kanam gi changé mu mer noonu laa dëkkoon ak ñoom lu baax rek wasaltu bi ma jokkook ñoom ila kawri yëg ni dolleeku na avancé na baadal xawar ginnaaw ba ma deltoo ginnaaw kon ànd bi ma ànd ñoom jig na ma xataa innoom ba mujj ñoom sax asara ko ni dañ maa mujj sédd fil mart yi ci tool ya ma am fu ma sàmmee wal marbai ak wàccuwaay ñu dagal ma ay kër ma tabax wa axalloo ni ñu wàcc ma maxalal an moliti comme wàccuwaay ceetu baaraam minal isbai ci baaraam kon boole nañ ma ci seen bopp wa taxazoni ñu jàppe ma ibna unsi may seen doomu wéttal andel wilaayati bu ñuy fal damay bokk wala asli bu ñuy folli damay bokk wa xaazina sirrihim mujj nekk seen secrétaire fil jiddi bu dee du dëggantaan buñ dee def ay jàng maa yore kees bi wala xësli buñ dee foyit maa yore kees bi fil jiddi wala xësli fa tafax yàlla def nag an nudi boo ñu invité leen ay cadre lañ fii baadal awqaat yenn ci temps yi dañ leen invité di istiqraai mazarii rusda xaat yi pour ñu dem nemmeeku mbay yi dëkki kaw gi ñu dem xool àll yi naataa ngi réew mi ak nit ñi récolté parce que ay borom xam-xam ay cadre lañ dañ am xalaat yu bees yu leen mën a jàppalee encouragé leen faxtaaru ñu tànn mi na jawaari ci gaal yi al munsaati gaal bu kawe il faut nga jéggi dex jaarit ni gaal buy daw gaal boo xam ne xaalikati siyaabi bu ñuul couleur la couleur bi dafa ñuul tax subaha da nga ko jorte ni jaami datan dandi teg waaye fekk moom tamuru ma ngay romb mara saabi comme romb niir yi waaye loolu sax du yëngu watan saabu muy poroxlu fil xabaabi ci puuriti géej gi kal xubaabi comme jaanu ñàngoor su ma daaw ni topp ñu invité ma ilal murafaqati pour ne naa ànd ak ñoom fa labaytu ma wuyu bi lisaanil muwaafaqati la mu ñu d'accord teranga bi mel noonu doo ko bañ foo nga nangul leen ko teranga kenn du ko delloo fa la mata warrag naa bañ demee ba toog alal aliyit ci kalba alal matiyit ci warwaay bi mooy gaal boobu dëx ma ay gaal bu ñuul boobu wata bat naa ñu dugg al waliyit ci kalba gaal dafa am fooy dugg toog ci biir al maasiyit gaal bi dox alal maay ci kaw ndox mi alfa naa la ñu fekk bi xaa ca gaal ge sëyxan benn paa alayhi ma nga sol sax xun ay yëre sër baalun yu xotteeku was sibun ak mi ngi kaala woo benn kaala baalin bu ràpp fa aafa daal di sib aljamaatu mbooloo mi maxdaro ak teewam paa bi daal at ñoom ñu ngi civilé si sol yu yu rafet paa bi daal yi mu sol nii de paa bi neexu leen daal waa an na fa ñu yedd man capitaine bi nga xam ne ahdaruhu moo ko yóbbaale ne ko yow ñun dañoo am classe nga yóbbaale paa bi ñu bokk ñun gaal bi waxamoon ñu yitti woo sax bi Ibrahima dañ koy génne mi ne safinati gaal bi ñi sañ nañ ne dañ koy génne gaal gi parce que paa bi neexu leen yi mu sol moom kiwul lawla ma saaba ilayha ay waay bu del suwaatul woon ci ñoom mi ne safinati ak dal am nañ sens nit day dal kon doon nañ ko génne
fala ma lamaxa ba nga xamee ne seetlu na moom paa bi min naa ci ñun al istisqaala zillihi diisu jëmam ji ne moom mi ngay déranger ànd bi ànd ak moom di tukki neexu ko moom neexu leen wastibraadi tallihi ak seddug wicci wiccal xam nga ndox muy wicci wiccal di la sotti ko dalay déranger paa bi yëg na ni moom dañuy déranger baba taarada ndeysaan la proposé li mën naa fa si waxtaan mu commencé ubbi benn waxtaan foo sumata ñu noppiloo ko ne ko teel sa gémmiñ wa hamdala mu sant yàlla baxda an aati sa ginnaaw bi mu tisoolee fa maa sumata kenn ndokkali ko ndeysaan bañ nit jéppi nit mere nit ba mu nuyu la nga bañ koo fay sa musiba la di mu tisoole sant yàlla nga bañ koo ndokkeel sa musiba la de ndeysaan si sa kaw lay këppuwaat fa axarat mu noppi yansuru di xool fii maa ci loo xam ne aala dellu na ilahi ci loolu xaaluhoo yoonam paa bi mi ngi toog di xaar loo xam ne yoonam man ci ko mu door ci dugg ba wa intasar mooy xaar nusratal mabqi ndimbalu ku ñu tooñ ala mabqi ali ku ñu tooñ bu gisee ku ñu tooñ mu dimbali ko wa jul naa ñun ñu wëndeelu nax nu ñoon fii sujjoon ni ci ay xeeti waxtaan min jiddin léeg-léeg ñu dugg waxtaan yu dëgg mu mujjoon ni léegi ñu dugg ci waxtaan yi caaxaan illa an i'tarada ci biir waxtaan bi mu jékki-jékki gaar ci biir waxtaan bi zikrul kitaabati ni ñu tudd ñaari bindkat yi ñu ne journaliste ak comptable parce que gars yi ay cadre lañ kan moo ci ëpp njëriñ wa fadlihima seen ngëneel wa tibyaan afdalihima ak leeral kan moo ci gën a baax fa xaal daal da wax qaa'ilun benn waaye mais yéen loolu jërul werante inna katabatal insa yi neen journaliste yi ñi bind rédaction moo xam ingénieur yi la docteur yi jàngalekat yi ñëpp dugg nañ ci biir ci katabatul insa yi ñu ne an balul kutaab ñooy ñi gën a nekk noble ci mbindkat yi wa maala daal di jeng maa ilun benn waaye ilaa tafdil xusaab moom jëm ci gënal calculkat yi comptable yi ñoo gën diggante comptable ak journaliste lañ doon wax kan moo ci gën métier journaliste nag yaatu na jàngalkat dugg na ci biir ingénieur dugg nañ ci biir ñëpp dugg nañ ci biir aywa léegi waxtaan daal di takk alxijaaju coow li moom te da yàgg lool allajaaju ñëg gi kenn ku ne fa nga taxaw na nga woo daltu ginnaaw xataa isalam yëpp xaba desul lil jidaali ci discuté ba matraxuñ fuñ mën a sànni mbattu wala lil miraayu werante wa amatul masraxuñ jaarukaay xaal waxin la xaala a soyxu paaba ne leen laqat ak surtout bari ngeen alaxate coow yaa xaw mu yéen bari wax paa bi wax jot na seen wax ji bari na wa asartum yéen da ngeen a jaxase asawaabu njub wal xalata ak njuumte wi ina jadiyatal xukmi ate bi pur dëgg-dëgg ate bi indi mi ngeen man farta doon na ngeen d'accord bi naq di ci sama critiqué wala tas soto bu leen laaj ahadan kenn ba di sama ginnaaw nag yàlla mën na ngeen xamee ne ana sinaatal insay métier journaliste arfo moo gën a kawe de nit ñi yëkkati ko ci kaw waaye wa sinaatal xisaab yi métier calcul anfo moo ëpp njariñ farlagul kenn de xarabagul kenn it wa xalamul mu kaatabat yi xalamu bindkat xaatibun day labat kuy labat xanaa da nga seet jongam bu sedd soxal nga door ko takk waaye wax xalamal mu leen ni wax xalamal mu xaasabati xalamu calcul nag xaatiba day taxan rek taxan de mat gu mën a tàkk sax baax na comme ni nga commencé faral kee bindkat yi wa asaatiral balaaxat yi nee na téere balaaxa yu am njariñ yi tun saxu dañ koy copier li tuddoor sax pour ñu jàng ko wa dasaatiral xusaabaat yi
facture calcul yi tun saxu dañ koy folle wa tuddar ñu rappal ko kan mooy fol ab facture di ko liir lu mu lay jëriñ kon commencé naa faral journaliste mi ngi xarab comptable wal man si journaliste juhinatul axbaar moo xam xabaar yi nu mu demee juhina moo xamoon li xew ñu ne ko moom mooy juhina kon moo xam ne mu demee wa xaqibatul asrar mooy mbuusi secret yi li muy xam ñu bari xamuñu ko wa najiyal uzama yi mooy kii déale ngand yi kilifa yi man ci ministère yaag président ñooñu lay waxtaanal la wa kabir nudama yi mooy ki màgg way naanaale fu président yi toog ministre mu toog fa di luñ leen terale ko moom itam wa qalamuhu xalimaam lisaanu dawla mooy làmmiñu nguur gi porte parole nguur gi wa faarisu jawlati mooy jàmbaaru lef mi fi ñuy course terrain bi moom mooy jàmbaar ji mooy champion bi wa luqmaanul xikma mooy comme luqmaan ci njariñ xam-xam wa tarjamaanu dégg nga himma mooy interprète yitte lu yitte rek ci moom lay jaar lépp lu yitte ci loxoom lay jaar ci làmmiñam bind waxu moom journaliste al basir mooy kiy bégal population bi wa nazir mooy ki leen di xupp muy xëy rek njëkkalante ci lam binde wa safir mooy ki ramu population wa safir mooy ndaw population bi wa bihi ci moom ci rédaction tus taxlasu la ñuy sellel asiyaasi tat yi immeuble yi ingénieurs yi dugg nañ wa tuj la bu ci la ñuy noddee anawaas yi ca mbarge yi ba nga yilif enquêteurs yeeg gendarmerie commandant yi dugg nañ ñëpp il faut nga jàng wa yoxtaadu ci la ñu omati alaas yi enquêteurs yi dugg nañ ko jàpp la ba nga xam ne yow lekku ci dëgg ñu sàkkal ñu jaarale ci yoon way stad naa ci la ñuy jegeele alxaasilu sori wàllu gars yi économie dugg nañ ci biir fexe bi jël jéggaan yu bari indi ci réew mi avancé wa saay boo boroomam bareen ko setle mi na tabaat ci ay toppaanga kenn topp ko dara parce que deful kenn dara day liggéey rek di defar amin aji wóolu la kay dal su aati pexe borom bañkat yi ku ko bëgg a yàq looy wax mu xarrasun ko ñu tàgg la benn jamaati ci diggante mbooloo yi xayru ma arradi nekkul ku ñuy gaaral li nasmil jamaati pour dajale ay facture di ko contrôler moom rawalewul dara deful dara léegi nag fa la man taxa ba mu àggee fi fasli ci atte ila haasal fasli ba ci dayo bi xanaa kon moom faral na journaliste ak lépp lu aju ci bindkat laxasa la seetloo min la mahaatal xam ci gendeeku gaa yi ne annahu isdara a jina xobban cofeel wa bootan ak mbañeel parce que faral na journaliste xarab comptable war daa mu kontaan loo baax dal ñenn ñi wa ahfasa mu mer loo baax dal ñi si des ba mu xamee loolu nag faax mu daal di toftal kalaamu ci waxam je bi an xaala mu ne illa anna sinaatal xisaabi nag waaye du tee métier calcul moo doo at ñu ngi ko programmé ala taxqiq ci dëgg de benn virgule zéro boo ci jumee musibaam wa sinaatal insa yi métier journaliste nag mab nit ñu ngi ko tabax ala talfiixi ci taqala rek taqal fees journal fees jar rek wa xalamal xaasibi xalamu calcul kat daa bu dinde takk mbir yi ba mu tegu ci yoon mu door ko bind waaye wa xalamal munsi i nee na xalima da ngeen journaliste xaabit nday làmbatu rek wa bayna itawati taw zifil muamalaat yi nee na xam ngeen ni nekk na ci diggante organisé embauchement yi ñuy liggéeyee usines yi entreprise yi la ñu laaj ak buñ fay seen droit lan la ñuy dese est-ce que dina baax calcul moo koy def lu ko mooy doo dem nekk na ci diggante loolu diggante réglé embauchement yi place yi ñuy liggéeyee wati laa wati tawaa miir si jëlaat yi ak jàng ay këyit yi ñu taxañ mais baw nañ ak différence la idro ko waxan mënu koo dab xiyaasu nat kenn du ko tëkkale wala yaate wara du ko ay aylo iltibaasu lënt xam nga ne lee mu ëpp njëriñ c'est parce que al itaawato réglé
tamit u mooy feesal al ak yaas kees si société yi kees si entreprise yi kees si gouvernement bi wati laa wati jàng nag jàng nii mais tu farax day dof la sax arrosé bopp jàng moo baaxul de wa xarajul awaar ji nee nga impôt bi nga xam ne mooy jóge ci dëkki kaw yeeg entreprise yeeg usines yi yoo xam ni danay jariñ a nazari surveillant bi de ki koy surveillant xool ko la ci génne ak a jariñ réew mi calcul moo koy def de wastaxrajul madaari ji génn ay kayit yi ñuy lem rek naan da ngay jàng yoo xam ni day sonal a nazari kiy liir ba yaa nga sànni fi kayit dem da nga sonn sama inal xasabata topp calcul kat yi xafazatul amwaal ñoo ñuy wattu alal yi de wa xamalatul asxaal yi ñoo ñuy yenu yu diis wa naxalatu ñoo ñuy toxal al asbaatu ñu wóor ñi wa safaratu ñooy ndaw ñi ak saxaat yu maandu yi calcul il faut nga maandu benn virgule rek boo juma musiba am wa alaamul insaaf yi ñoom ñooy kilifa yi maandu wala intisaaf ak sell seen liggéey day sell wa suhudu ñooy seede yi almaxaan yi daway doy fal ixtilaaf ci wóote lu ñuy wóote wooyal calcul mu ñëw wa minhum boo am na ci ñoom al mustafi ko xam ne mooy matal al si koo xam ne hu yadul sultaan mooy loxol buur de mooy calculer buur lu war a nu muy doxee de wa xutbu diwaani mooy seefu building bi de wa qistaasul amali mooy baskilu liggéey jëf yi wa muhimmin mooy ki géré al umali liggéeykat yëpp weli ci moom la jëm al maabu dellukaay bi fi silmi ci jàmmoo parce que nii mooy gën biñ ko calculer wala hërji ak jaxasoo mbir yi lëj jaxasoo il faut ci moom buñ ko calculer rek buñ demee léppay lëmbaajoo di sotti waa lii ci moom la nekk almadaaru direction bi fi dax lu war a dugg wala xarju lu war a génn bii ci moom la nekk manaatu dorri aju waaye lor lii buñ ko calculer wul lor lay dugal ci prise bi entreprise bi wanda fi dina ko amal njariñ lépp calcul la fi yeddi nekk na ci loxoom ribatul iqtaay takk joxe wala man ak xañe parce que kii buñ ko joxee du yàq dara kii buñ ko xañee lu ko may du sotti lépp calcul la walaw laa xalamul xusaabi bu du wante xalamu calcul kat yi la awdat kon alku samaratul iktisaabi meññenti fàggu kon ke jëriñuy fàggooti boo dul calcul ba nga am 5 millions yi ne yaa ngi liggéey te doo calcul nga xam wala tasal kon jokkoo a taxabu naxante ila yawmil xisaabi ba yawmi diin ba àddinay tukki ba yawmal qiyaama wala kaana kon day nekk nizaamul muamalaat yi caq organisation jëflante max loola ne lu ñu fecc wa jurhu muamala wa jurhu zulamaat yi jam-jamu tooñaange mat loola ne lu ñu neenal bu calcul amul woon wa jiidu tanaasufi loosu mandu max loola ne lu ñu jëng wa sayfu tazalumi jaasi tooñaange mas loola ne lu ñu bocci ala anna yara al insa yi te sax nee nga xalimay journaliste mu taxawiloon day sos rek yu bëri mu wax dara amu ci wa yara al xisaabi xalamu calcul nag mu taxawiloon day taawil nattale delloo affaire yi moom wóotu nii la mu door a binde wala mu xaasib calcul kat bi comptable bi mu naax su luñutukat la day gëstu de wala mun si journaliste bi nag abul baraxis day rafetal rek na journal bi am couleur jar rek wala kilihima attention ñoom ñaar ñëpp am nañ xamatoon tooke xëy na yar xaa keroog ba muy yéeg ñu ne kañ ñu embauché la yàlla an yul xaa bay dem ñu mujj dindi ko sànni bu yor xaa ñu mocc ko tegaat ko ci yoon kenn ku ne ci ñoom am na inaatu ko sonle fii maa yéen soo ci lañ koy liggéeyloo xataa yor saa dañ koy mujj wër wu yor saa ñu ger ko mu door def liggéeyam illa lazina amana lu dul ñi nga xam ne gëm nañ wa amilu salihati wa qalilun maahum ak ñoo néew sax ñoo ñee waaw xaala xarsun xamam nee na kon kenn meratul kenn wax ni yow la faral léegi de xaala xamam nee na fala ma am taa ba nga xam ne bànneexuloo na al asma nopp yi fii ma bi maa raaxa ci lu yéeme war a amu tiitle li yéeme mooy ni mu détaillé affaire yi kenn ku ne mu jox la sa gëdd ak sa njariñ waaye tiit le na parce que gars yi tiit nañ parce que dañ koo xeeboon nar ko génn gaal gi parce que dañ ko bañ boo ma istan sam naax lañ ko laaje askanam ci ban askan la bokk fastaraaba mu am sikki sàkk wóoluwul gars yi dina wax sax ban askan la bokk waa abam lànk
al intisaabu joxe askanam wala wajida bu amoon mun saaban yolleeku kaay ci instant bi lan saabu kon moo yolleeku mais booba gaal gaa ngi daw xaaris nee na fa xasal ma daal di am mi lat si ci lëntëm gi allahumma ti njàqare paa bi nar a wàcc gaal gi dem duma xam kan la loolu daal moo ma metti xatta dakatu mu jaral ma xalaat baax da umati ginnaaw ab diir bu yàgg fa qultu ma ni ko wala si ginnaaw ci buur ba nga xam ne saxar moo tàggat alfalaka orbite ak dawaar yi wëndeelu wa fulk yàlla mi tàggat gaal asaar bi dox ci géej gi ini nag man la ajadu riiha abi zeydin maa ngi sentir xeetu abu zeydin ween ko doonte nekkoon na ahado doon ko miin zaruwa in muy borom taar gentleman la woon wa ay din ak kattan fata basamu daal di muuñ fata basamu mu muuñ daay kat mu ree min xawli ngir la ma wax nii wa qaal mu ne ma ana huwa man la pourtant moom la de ala istihalati haal yi ànd ak soppeeku sama situation wa xawli ak sama pexe ba di ma yóbbaale nii dama sonaam ay gaal ak yëpp fa qultu ma wax li asxaab yi sama gars yi ma ne haza kii nag alisima ki nga xam ni laa yufra kenn du xotti far yoxoo 3/4 tiisi ba muy xotti di ko sol coomo di ko xotti de kii ngand la de wala yu baara kenn du rawanteeg ab xaritu personnalité am kilifa dëgg ngi nii cadre la faqat ba gars yi daal di demandé mi ni ci alwadi cofeel ñu nag dañoo bëgg fas relation ak moom waqaalu wa basaloo loxo ñu yulil ko alwuj de seen am lu ñu amoon nag génn nañ ko jox ko ubbi saag yi lamb pos yi farax bi mu sib anil ulfati miinante ak ñoom ñaa nit ñi jër ñoo xam wala yar xam xamemul fil tufati may yi ñu koy may intéressé wu ko di soxlawu ko waqaalu mu ne leen amma ba'da an saxaqtum ginnaaw ba ngeen xottee xaqi sama cër sama aq li ajli sax ngir sama yëri xotteeku yi wa kasatum ngeen muur baali sama xol ci ay naqar li ixlaaqi sir baali kasat da firi muuri ngeen muuri sama xol parce que naqar ci nekkoon feeñ na li ixlaaqi sir baali ngir sama ràpp yëri masul yéen kay fama araakum dootuma leen xool illa bil aynil saxinati lu bët bu tàng jër ki dootu leen ma saf mukk ci seen dund yéen wala lakum amu leen mi ni ci man illa sohbatu safinati gaal gi dañu boole ànd ci gaal gi moo ñu boole bu gaal gi taxawee ku nu golo xam booti doomam jëru leen a xam bëgguma leen a xam soxluwuma leen a xam suma ansa topp mu woy ndeysaan gaa ngi toog de mun la ismaa uxayya wasiyatan min naasihin maa saaba mahda nushi minhu bi xissihi isma déglul uxayya ya sama mbokk wasiyatan dénkaane min naasihin bu jóge ci ko laabiir ko xam ne maa saaba jaxasewul mahda nushi sellug laabiir bi xissihi ci trise min ci moom laabiir piir la jox njaru ko trise wu ko raxu ko li ma lay dénk mooy laa taajalan bi qadiyatin mabtuutatin fi madhi man lam tabluhu aw qadsihi laa taajalan bul gaawantooti bi qadiyatin ci benn atte mabtuutatin bu ñu dagg atte naa ko c'est fini jeex na bul ko wax fi madhi man ci tagg waajoo xam ni lam tabluhu testé woo ko avant nga koy tagg aw qadsihi wala nga di ko xas avant nga koy testé daal di atte rek atte ko ñàkk te testé woo bul defati loolu ñu day tey waqifil qadiyata fihi hatta tajtali wasfayhi fi haala ridahu wa batsihi waqif na nga taxawal al qadiyata atte bi fii ci waa jooju hatta tajtali ba nga turwe wasfayhi ñaari melokaanam fi haala ridahu kañ ñaari melokaan bi mu nekkee ci kontante ban façon nit la wa batsi bi mu meree ban façon nit la bul atteeti nit ki mukk te teewoo jamonoy kontantem
ak jamonoy meram wa bayna wa yabina qullabu barqihi min sidqihi lissaa'imina wa wabluhu min tassihi wa yabin mu leer ci sa bopp qullabu barqihi wuruju melaxam min sidqihi ci melax gu dëggoom nga xam ne lay melaxal nii rek nga yàgg yaa ci nekk mu nekk kamaj am na xam ne lay niital ba waxin la lissaa'imina ci ñuy séntu melax ga wabluhu nga xamee waameem min tasi ci wicc wicc lam door a atte looy atte ci waaji te sax fa hunaka in tara ma yasinu fa waarihi karaman wa in tara ma yasinu fa afsihi fa hunaka te sax bi nga defee sa liggéey yépp ci waaji in tara boo gisee ma yasinu lu ñaaw mais fa waarihi sutural ko karaman boo xanaa ngir am jikko bu baax nit day am jikko bu baax di sutural moroomu man satara musliman satarahu llahu dunya wal axirati nga sutural ko boog wa in tara boo gisee maa yéeseen lu rafet mais fa afsihi siiwal ko looy soxor taal bu yàlla taal ki sànni ci ak matt mu gën nga di ko fay wa man istahaqa al irtiqaa fa raqihi wa man istahatta fa xuttahu fi hassihi wa man istahaqa ku mérité woo ku yelloo al irtiqaa yéeg faraqihi téel ko tànk mu yéeg man istaxaata ku bëggul dar nag wàcc nag soxlawul lu baax jéemu ko bëggu ko foofu too wàcc ko fi xasi ci biir dus ba loolu la mérité woo waalam bi anna tibra fi arqi sara xaafin ila an yustasaar bi nafsi ni day teey waalam na la wóor na bi anna tibra gis nga wurus wu sell xaafin ma nga nëbbatu fi arqi sara ci biir suuf si ila an yustasar ba baa ñu koy jeqi bi nafsi ci sulleem sulli xool naka xeer yi suulu fi am na bii wa fadilatu dinaari yazharu sirruha min xakkihi la min malahati nafsi bi nga ko génnee nag wa fadilatu dinaari nganeelu dinaar wurus yasarum dana feeñ si roxa secrem min xakki boo ko xoosee ci ngay xam ndax dégg nga or pur le wurus pur le la min malaxati naqsihi waxam melxeti nes-neseem yi de lu nes-nesen nga ne or la day teey wa min alxabawati an tuazima jahilan li sixaali malbasihi wa rawnaxi raxsihi wa min alxabawati bokk na ci ak ndof an tuazima nga màggal fonk jaahilan ko nitee di li sixaali malbasihi doful de waaye dafa nitee di lam war def defu ko nam war mel ko la ko war defu ko li sixaali malbasihi ngir melxeti yërëm yi waraw naxi rax si ak taaru daamineem bi nee na tax nga yëkkati ko ci kaw loolu ak ndof la aw an tuhiina muhazzaban fi nafsihi li duruzi bizzatihi wa rasati fursihi aw an tuhiina bokk na ci ak ndof ngay doyedal muhazzaban ku ñu sellal fi nafsihi ci jëmam xol bi sell na jikko ji sell na yéenem sell na jaamu yàllaam sell na ku baax la nga doyedal ko lu tax li duruzi bizzati ngir ràpp ak ay yéreem kii du sol rafet yére yu firi lay sol wa rasati fursihi ak ràpp fa muy tëdd moom dañu matlaam yu lal yi nooyut tax nga xeeb ko loolu bokk na ci ak ndof wala kam aqitim rayni hiibali fadlihi wa mu fawifil burdayni hiibali fuhsihi xanaa xamoo ne wala kam aqitim rayni bar na boroom ñaari sagar moo ne ñaari yére yi la am ñaari yére yu furi yi fu mu dem moom lay sol moom la am fekk hiiba ña ngi ko ragal ci hadratul ilahiya lu tax di fadli ngir ngeneel waaye mu faw fil burdayni bar na ku ñu daamine ñaari yére muy melxati di tàkk yére rafet lool fekk iba ña ngi ko ayibal ci hadratul ilahiya li fusti ngir ak caay-caayam wa isal fata lam yaxsha haaran lam takun
asmaaluhu ila maraqiya arshihi wa isal fata bu fekkee nit ki lam yax sa dugul xaaran luy waral gàcc diggante mag boromam lam tàkkun nekkul asmaaluhu sagaram yu xotti ko yi yu yamamaay yi ila maraqiya arshihi lu dul esel ba koy yégal ci ars ci xadratul ilahiya ma in yadrul adba kawnu xiraabihi xalaqan walal baasi xaqaarata ossihi ma in yadru du yàqal dara al alba jaasi kawnu xiraadihi nekk nga mbar ma nekk xalaxan di lo rab jaas di mbar me rab yàqul dara ci jaas ji mbar mu rab walal baasi jaxaay yàqalu ko dara xaqaarata ossihi xeebuk tàggam ma ay bant la tegale di ci boof di ci fanaan tax nga xeeb ko soo ma atama nis tuuti rek an istawqaf mu taxawloo almalaxa capitaine bi àgg na fi mu doon dem wasaida bu wàcc mine safina si gaal gi ci bato bi wasaax mu dem ni leen tàggatoo fa nedd ba daal di rëccu ku lun kenn ku nekk min naa ci ñun xalaama fart li mu saaraanoon jiital ko fii zaati jëm waaji ko ba sant nañ ko jëw nañ ko leen wax nañ ko ko wa axda kenn ku ne du mooyul jëf na mbaru batam ñu mu la sëgg sax ala xazaati ngir ay laasam kooku waxin la dañu rus wata aaxa naa ñu fasante kolere ala an laa naxtaxira nekk ngal waay bu ñu xeebati sax san benn waaye les rasaasati burdi ngir ràpp ay yéreem wala nas dari bu ñu xeebati say fan jaasi mbax bu at bu ñu nëbbu fii xib di ci biir mbaram ci li daal lañ tàggatoo ñun tam bañ àggee visite li ñu visite ñu daal di ñibbi